Ousmane Sonko amul maqaama ñu jël suñu xaalis di ko teg ci ay photo. Non non jamais jamais. monnaie locale bu ñu demoon ba koy am sax on ne mettrait pas l'effigie de Ousmane Sonko. pouvoir am àggul foofu. xam nga ni Ousmane Sonko dong laa bëgg mais barke alxuraanul karim bu ma sañoon wallaahi lu ñu dugg nga bokk ci. bëgg nga ko baax nag te muñ ñoddi bu dugul di moom Ousmane waaw ku yàgg ci teen baag fekk la ci. non kii ku ñuy wax Ousseyn Tidiane sax moo ko defar. waaw mais xam nga benn waay ju ñuy wax parce que copyright baa ngi na la. copyright bi mu def nii tamit am na lu mu jur ci conscience populaire. image yu suuf ci réseau yi. mooy ban ci jëmmi Ousmane Sonko waa lii. waaw non lii moom c'est un montage et tout ça je vais pas rentrer dans le détail parce que Ousmane Sonko amul maqaama ñu jël suñu xaalis di ko teg ci ay photo. non non jamais jamais. monnaie locale bu ñu demoon ba koy am sax. on ne mettrait pas l'effigie de Ousmane Sonko. pouvoir am àggul foofu. yow miy wax léegi xaajul sax ma ne xaajul bay xaajaat di egg foofu. ñuy def non mais attends quand on le. xam nga kaay ma expliquer ci yan cas lay am. dans une dictature extrême. dans les pays où il y a une dictature totale. président bi jóg jël ay effigies dugal ci monnaie yi da nga baal ma wax wala boog mu nekk un héros national reconnu te ci bari day fekk dundatul. kon Ousmane mérité wul li. déggoo fi may waxee de déglu ma expliqué la. du ñàkk dégg fi ngay waxee. dinaa la tontu ñooñu ngay tudd ñëpp. dinaa la tontu waaw dinaa la tontu. yi am yu ñu jëf ci seen réew. non li nga wax dafa am solo da nga ma poser question da nga ne ma ndax mérité wu ko. maa lay tontu mérité wu ko Ousmane Sonko amul maqaama ñuy jël photom di ko def ci xaalisu Sénégal maintenant deuxième situation bi mooy koo xam ne héros national la boo xam ne dundatul ñëpp d'accord ne kii am na lu fi def par exemple ñu jël damay jox exemple ñu ne bon on va mettre l'effigie de Senghor ou l'effigie de Mamadou Dia xam nga ñooñu kenn mënul weddi ne am na lu ñu liggéey ci Sénégal exemple laa la jox rek mën nañu nekk sax l'effigie de Lat Dior ou koo bëgg mais li am solo laa lay bëgg a wax ne d'habitude ñaari cas yooyu ci la ñuy gis ñu jël photo de mais comme Ousmane Sonko avec une carrière politique raccourcie boo xam ne courte échelle la 2014 ndongo la commencé dugg ci politique comprendre nga yegg si ñu di ko jël suñu effigie jël effigie dem di ko teg ci xaalis non dama ne eggagul foofu enchaîner directement ci buzzu toile bi. parce que image kii mi ngi circulé boobu ak léegi. loolu noonu grand bi sax da ngay ñaan yàlla. le problème c'est pas ça le problème c'est l'effigie ici. voilà mais léegi on parle de photo on parle de photo. waaw on parle d'effigie ou on parle d'économie. non man je parle d'économie. voilà. enlève l'effigie. non mais ta réaction par rapport à. oublie l'effigie. waaw mais les réseaux. waaw mais ñi ñëpp gis nañ ko mi ngi circulé bëgg a xam. man jàngat boobu laa si am moom laa lay dama ne la jàngat boobu. lii lan la. non kii ku ñuy wax Ousseyn Tidiane sax moo ko defar. waaw mais xam nga. benn waay ju ñuy wax parce que copyright baa ngi na la. copyright mais lii mu def nii tamit am na lu mu jur ci conscience populaire bi yaa ngi koy wax. non ban waaw mais xam nga tey yaa Moussa li doxul moom laa la wax sànq Sénégal 70% économistes yi wax nañ problème bi ñu ëpp lu ñu am mooy problème monnaie nag muy grand bi muy cuun muy man muy yow mais ñun ñaan nañ yàlla dem ba yor suñu monnaie bopp. wala suñu monnaie comprendre suñu monnaie boobu ak nouvelle. mais une monnaie sous-régionale. waa xaaral xam nga monnaie locale dafa am ay dimensions. Amadou bàyyi ko mu daanaka. non monnaie locale dafa am ay dimensions. mën na nekk une monnaie Amadou gënu la xam loolu nag yow en tant qu'économiste. mais dimension dafa am ay dimensions non duñ fi nekk est-ce que CFA bi la ñuy remplacer wala Sénégal day am monnaie boppam. xam nga man patriote la xam nga ni Ousmane Sonko dong laa bëgg mais barke alxuraanul karim bu ma sañoon wallaahi lu ñu dugg nga bokk ci. bëgg nga ko baax nag te muñ ñoddi bu dugul di moom Ousmane. waaw ku yàgg ci teen baag fekk la ci yàlla na ko baag jig. mais nan nga gisee par rapport ak clash yi ko nit ñi di clash. ay yooyu nag ku nekk ak la xam ku jiitu nag dégg. waaw ku jiitu dégg de ku jiituwul doo dégg nit ñi nag ku leen geesu doo yegg fa nga jëm da nga koy wax rek mu bañ a geesu tey jëlale tey jéggale ku ko def mucc. loo wax ci Bassirou. moom ku teey la ku dal la loolu laa xam ci moom am na yar am nay teggin yàlla na ko xam yàlla na ko yàlla taxaw peex daal lu ak Mansour lu baax la ñuy wax duñ wax lu ñaaw ku nu boole bokk nañu ku nu boolewul bokk nañu. kenn mënu leen a génne ci ngeen bokk. ah waaw. yàlla nga am téeméer.
waaw ci barke yonent amin nu bokk. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partager déglu ngeen waa ji li nga xam ne loolu la wax ci xaalis bi nga xam ne gars yi ñoo ko def teg ci photo Ousmane Sonko gars yaa ngi bëgg a rëy seen bopp ndax loolu noonu kese nee na Ousmane Sonko mérité wul lii quoi mérité wu ko non quel soxor kii moo soxor de billaay walaay nee na kii ñi nga xam ne ñoom lañ koy defaral dafay nekk dëkk boo xam ne dëkku dictature lañ nekk wala koo xam ne héros la quoi tout balaa ñu koy defaral day dem ba nga xam ne kooku dundatul quoi génn àdduna bu yàgg xanaa xamoo leen ne li gën a neex ci màggal nit ki mooy nga màggal ko fekk muy dund quoi ndax ku nekk xam na ne Ousmane Sonko héros la quoi fii nii Sénégal kulunaa yu bon yi rek ñooy nekk fii naan dañuy bañ naan Ousmane Sonko mérité wul lii affaire yooyu noonu mais bu amoon tamit lii nii bu nekkoon dëgg dara nekku si bu nekkoon dëgg ñun dañ ciy kontaan quoi dañ ciy kontaan lii nag gars yi dañ doon foo rek di monter affaire yooyu noonu di defar patriotes yi danañ fi mos a rey kulunaa quoi danañ fi mos a rey nit billaay dinañ fi mos a rey nit xam naa yenn gars yi seen xool yaa ngi dagg ndax lii nii kese photo bii nii kese xaas bii dana fi rey ñu bëri lii dafa jarul dawaa sax bay xataraayu naan Ousmane Sonko mérité wul li affaire yooyu noonu ba ci mer non Ousmane Sonko mérité na sax lu ëpp lii nii mérité na lu ëpp lii billaay wallaay ñu ñuy dëkk ak moom ñoo ko xamul rek barke yàlla yeneen dëkk yi bu ñu sañoon am Ousmane Sonko de barke alxuraan bu ñu sañoon am Ousmane Sonko man yenn soxoraay yi xaw ma non gars yi daal foo natt seen soxoraay fekk weesu na foofu quoi foo natt seen bonaay rek fekk ñoom booy xool ñoom sax bëgguñu Sénégal quoi bëgguñu réew mi bëgguñu waxuma la Ousmane Sonko kese mais ñoom réew mi lañ bëgg Sénégal lañ bëgg ci boppam. instant bii nii booy lim ñi nga xam ne dañ leen a war a sargal Sénégal fii nii boo ci génnee Ousmane Sonko naa fekk nga loolu dafa leer moom loolu dafa leer billaay wallaay déglu ngeen Alaaji Mbaye Peex nag déglu ngeen ko waa ji lim ko laaj dana ko man Ousmane Sonko 100% la nan nga gisee Ousmane Sonko moom ne ko Ousmane Sonko laa bëgg Ousmane Sonko 100% la Alaaji Mbaye Peex nag nee na ko yow bëgg nga ku jara bëgg nga ku mot a bëgg koo xam ne yaa xamtiwul ci àddunaam dara non Alaaji Mbaye Peex moo nekk nii di wax de ak Alaaji Mbaye Peex li mu doon wax jamono yi Macky Sall tey jii nii mu bëgg a ñëw bëgg ñu boole ko ci ñi nga xam ne ñoo jege Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye loolu gouvernement bu ko defee de ma xam ne billaay ñoom dañuy fàtte démb quoi dañuy fàtte démb ndax Alaaji Mbaye Peex bii nii bu sañoon billaay bu sañoon ba nii Macky Sall moo ngi fi billaay wallaay kii waxkat la moo tax gars yi duñ sax bëgg genre nit ñi nii jege leen quoi duñ ko bëgg ndax xam na nit ñi gëmuñu dara fu too ñu tag loolu nag dafa mënul wéy xanaa nga dëkk ak ay dof rek nga leen di nax chaque jour ku falu nga ñëw ànd ak moom nga ne yaa fi nekk ñeneen ñi baaxuñu ku ñëw nga ne kii moo baax keneen ki baaxul léegi nag ñi nga xam ne ñooy falu chaque jour nga leen di jege di leen wax loo xam ne di leen jëy di leen wax loolu di leen gëmloo loo xam ne amul nga bëgg keneen ñëw koo xam ne dafa nit nekk Sénégalais 100% nga ñëw nga naan da nga koy bëgg a nax quoi pour dem jege ko bu amee xel day bañ quoi bu amee xel day bañ nee nga ku la boole nga bokk ku la boolewul nga bokk bokkal kenn terewu laa bokk noonu la fa demee soo bëggee bokk moom demal nga bokki quoi xam nga ñi nga fay fekk foofu ay nit ñu am jom ñoo fa nekk ay nit ñu bëgg seen réew ay nit ñoo xam ne seen intérêt personnel taxu leen a jóg ñoo jege gouvernement bi ñoo nekk ci gouvernement bi amuñu caaxaan amuñu ay njuuj njaaj jubal jubanti lañ woote te yow gis na ni juboo mag bu jub du def yenn yi quoi mag bu jub du wax yenn yi wax moom bu génnee fii ba 100 ans wax jàng fi du mos a denc ci internet bi te am na loo fi waxoon jamono Macky Sall ba léegi nii moo ngi fi maa fi nekkul di la jéem a faar rek mais li nga fi waxoon moo ngi fi tege ba léegi nii yàgg say morom yu bëri nag yàgg say mbokk moromu géwél yu bëri nag li ngeen fi waxoon moo ngi fi tege ba léegi nii noonu la fa demee nit daal da ngay sóoraale quoi da ngay sóoraale ëllëg xam ne àdduna day wëlbatiku quoi nit boo àndee ak ki nga xam ne moo gañe xamal li ngay wax bu baax a baax ndax bu subaa mën naa perte te bu pertee yow da nga bëgg a demaat ci ki nga xam ne moo pertoon
noonu la fa demee bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo